dafa bari dama ko uti woon. Par exemple sikar bu fekkee ne danga ca boole wéet fàttaliku yàlla jooy bokk nga ci ñeel lay keral bés penc bés ba ker amul. Sikar boo ko saxoo ba tax sax ne koo di ñaan soxla yàlla ne ma jox la lu gën la ma jox ñay ñaan. Sikar pourtant moo gën a yomb ci jaamu yàlla yi. Yàlla tuyf wala nga ne yàlla wala yaa rabbu demet. Am na ci boo xam ne sax moom boo ko waxee suba 99 fois benn ci turu asmaa ilaa mais kimtaan la ci jàmm rek ngay nekk. Waa laaj leen ko bu ngeen ko laajul kenn moo ko bu ngeen ko laajul duma ko. Laaj nañ ko. Turu yàlla wi ñu naan Majidu bu fekkee ne bés boo jeexalee sa wirdo rek digal naa ko ku bëgg nga wax yaa Majidu juróom ñeent fukk yoon ak juróom ñeent la ca nekk yëpp ci yiw kenn mënu ko saraafee.